ñaar fukk ak juróom-ñett la sëriñ bi doon laaj ñaari junni yaa ngi di dàqe waaw te xam naa ni des na ca kër ga fii mu ne nii bu ñu laajoon ba noppi ba ñuy bëgg a goo bu ñu laajee waatee ñu joxe waaw jigéen yi nag ci la ñu bokk. kii muy wax sëñ Abdou Lahat maa ko xam nelaw na bu yàggul sëñ Abdou Lahat Mbàkke moom da daan wax ni maa ngi def nàngam dinaa ci def lu ma yor lu ma waay jox ma def ci daawul sase ci jumaa ji lañu mas a xam fu mu sase mu sas laat moomu sas na ko ciment sas ko fer laat jaaxle xamul nu muy def mu ne damay jaay sama kër am na taarix ndax ba mu waxee loolu am na ku mu ko doon waxantaal ba sëñ bi da leen a may diir dellu siwaat ni waa ji lu mu wax mu ni ko nee na day jaay këram mu ni ko jar na ko de waaye laat daa dem ci waa këram ni leen damay jaay naa kër gi su ma amul fu ma dëkk ma dellu ca daara ja ndax sëñ Abdou Lahat lañ ma joxoon. ba loolu amee mu gis benn commerçant boo xam ne daf ko ni léegi dinaa la jox li nga bëgg ci fer ak ciment ba sa kër jar mu dem ci benn waaye ni ko jaay naa la kër gi waaye ni ko jënd naa kër gi waaye nekkal ci kër gi laata chantier ba démarré laat am na geneen kër goo xam ni jaay na kër gi dugg ci kër goo xam ni moo gën kër googa ci li mu jaayee kër gi kon def na ndigal li te am na ci lu kawe njortam waaw moom dafa jaayante waaw ñun nag fii Touba Pégu fii sunu tradition sunu baax mooy sunu kilifa yi faale wuñu woon ab tabax faale wuñu lenn lu ñu masaanam dañ koo jox sëñ bi néegi ñax lañ daan dëkk ak néeg yuy wale waaw moo ñu jurul lii man mi liggéeyuma dara defuma dara waaw sëñ Ablaye Fall Ndar wax ni dinaa ko def ni Ndar loola du wax maanaam neexal leen taxul mu wax leen ko gisu leen ñu neex leen rek te luñ ko liggéeyal moo tax te sëñ Moustapha Thiam danaan wax ni sëñ Ablaye Fall Ndar da leen daan wax ne dama leen a bëgg ab sañ-sañ moo tax dama leen di sànje mooy sonal sëñ Saliou Touré mi sëñ Abdou Lahat ni ko da yóbbul fere ca sunu borom dafa wax ni man ab sànje laa yor ku may fréquenté ren ba déwén xamal ni dëggal nga waaw te nun Touba Pégu sunu borom moo nu dimbali waaw dama bëgg nag lii may woote dina sotti de dina kawe njort mais dama bëgg ndam li départ fii loolu laa bëgg waaw su ma sañoon li may laaj sax fii la waaye ñi ci des dinañ ci barkeelu waaye dama bëgg ñoom ñu ñime ñii nu wër te ma leen di woo dama bëgg ñu ñime beneen bi mooy nii nu def mbooloo ñu ngi waajal màggal borom Touba le 3 mai incha allahu taala nañu ne ci aal nañu mobiliser nañ màng ba booba ba yegg ci lii nuy def da koy yokk waaye du ko wàññi waaw sëñ Saliou Touré daf ni woon seere lay doon yéen ci waa Thiès seere lay doon dama bëgg bis ba bu ñëwee bu waa këram ñëwee fii sunu jëf ji doon seere le 13 avril dama bëgg bu ñu ñëwee di diwaan fii ñoom ñi ñëw bu ñu am fu ñu toog loolu laa bëgg ñun nag danoo baaxoo dañuy woote ba pare te duñu ñëw dama ni day tax mu dox màggal gii ñu naan amagunu dara day tax mu dox gis nga lii nuy joxe nii moo nar a doxal màggal gi waaw ngeen baal màq damaa waroon a gërëm sant def lu ne waaye damaa def yëfi daanukat léegi daal sama xol nag sedd na guy daayira dimanche ban ci mu ngi noonu waaw pénc mooy quartier boobee Alaaji Omar Diop la ñuy dem këram Alaaji Omar Diop nag daayira nuuru daayira bii ngeen di woote bii moo ko sos bii laa wax nag bii
mu leer ñu ngi sañse te berne ngeen fii mu ne nii jarul kenn muy dem këram pour xëdd yaakaar naa de waaw sëñ Abdou Lahad ba nu koy siyaar ci Nuuru Daarayni bii dama koy baamuwaat am na ñu wax naa ko ci jataay waaye boo demee am na ñu ko xamagul sëñ Matar Diop su ma juumul ab seex la bu nekkoon Géejawaay Omar Diop nekku fi de moo ku ñu wax Masamba Mbuub moom Omar ku ñu wax Masamba Mbuub ak ñeneen ñoo doon siyaare sëñ Matar Diop mu tudde leen xamsatu rijaal defe naa mooy juróomi góor am déet du juróom la waaw léegi ba ñuy dem di wuti tur am beneen seex bu leen ni xamsatu rijaal dafa xat léegi na ngeen ko tudde Nuuru Daarayni bindal leen lettre Nuuru Daarayni bi moom lañu ba ma ñëwee man ca laa bootu ak ñeneen ba ñu siyaare sëñ Abdou Lahad mu liir jàng lettre ba sëñ Matar Diop bind ci ni ko ñii mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg ku leen dencal seen mbir ba ëllëg mooy Nuuru Daarayni yéen joxaguñ leen dara de ëllëg lañu wax ëllëg